أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين mbokki julli di mbokki taalibe yi ñuy teewlu ci seen site bi di Partage TV ñoo ngi amaat mbégte di dellusiwaat ci jataay boo xam ne baaxoo nañ fee teew ànd roog sëñ Seexuna mi nga xam ne moo ñu dalal ci jataay bi ñu ngi koy nuyu di ko siyaar ak di siyaar mbokki internet yi nga xam ne yëpp ñoo ñuy seetaan ñu nekk ci seen émission bi nga xam ne mooy Zadul Murid fi tabyiini arkaani ziyaam tey nag ñu war a ñëw ci bunt bu mujj bi ñu ciy waxtaane lu am solo muy zakatul fitri muy muurum koor ñu war a waxtaane nag lan mooy muurum koor luy atteem kañ lañ ko farataal ak nuñ ko war a jox ak yi ci aju yëpp insha allahu taala su ko defee atte bu njëkk bi mooy dañuy laajte kañ lañ yoonal muurum koor maanaam kañ la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal ak ndax am na ay tegtal ci lislaam loolu mooy laaj bu njëkk bi nga xam ne moom lañuy njëkk a leeral ci tomb bu njëkk bi mooy loolu muurum koor dañ ko tuddee zakatul fitri des na ko tuddee sax zakatul nafsi am ñu koy tuddee zakatul abdaan waaye luñ ci mën a doon rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci aw xeetam ñu ko war a génne nag daañu ci ñëw insha allah waaye ñi ngi ko farataale ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi ci atum ñaareel mi bañ gàddaayee ba ci atum ñaareel la ca lañ ko farataal li nga xam ne mooy tegtale itam ne lu war la alquran àdduna ci sunna itam àdduna ci borom xam-xam yëpp itam daje nañ ci su fekkee ne ci alquran taabi'a yi bu mag boobu ñuy wax Xikma ibnu Abdullah doon mawla ibnu Abbas radiyallahu anhu wax na ne yuqaddamu rajul zakatuhu yawma alfitri bayna yaday solaatihi ne nit ki sooy joxe azaka murum koor da koy génn ci bisub ayit bi buy julli ji ñu laaj ko loolu foo ko sukkandikoo mu ne suñ boroom wax na ci alxuraan xad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla waaw mu ne suñ boroom nee na xad aflaha texe na man tazakka ki nga xamee ne génne na murum kooram sellal na mooy génne na murum kooram wa zakara isma rabbihi itam tudd suñ borom mooy tamu zikar ndax xam ngeen ne murum koor daañu ñëw ci bisu ayit bi dañoo bëgg nit ki buy julli ji muy tudd yàlla ci sàbbaal ñu wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala yu mel noonu daal nit ki di wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukrata wa asila baat yooyu moom lañ jublu ci fu ko defee nag fa salla loolu ñëw mooy mu julli ci moom ne kon loolu mooy atte bi nga xam ne ñëw na ci lislaam ci li ko farataal ci nettali bu Xikma di taabia al jalil boobu ba tey ne jëlee nañ ci am nettali itam ci ibnu Xuzayma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon nañ ko aayab xad aflaha man zakka wa zakkara isma rabbihi fa salla ci lu mu wàcc mu wax ci zakatul fitri kon dafay mel ni kon loolu ñëw na ci alquran su ko defee bu dee ci sunna nag Buxaari Muslim yëpp nettali nañ xadiisu ibnu Umar boobu radiyallahu anhuma mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na farada rasulullah mooy xadis boobu yoo xam ne farada rasulullahi zakatal fitri min ramadana shaa'an min tamrin aw saa'an min sha'irin ala alxurri wal abdi wal zakari wal untha wal zaghir wal kabir min al muslimin wa an tuadda qabla xuruji nnaas ila solaat xadis bi day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na zakatul fitri ci weeru koor muy doon saa la buñ ko waxee
mooy ñeenti mudd ci muddum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mudd nag fii danañ ko nattale ci libar, ñeenti mudd yi nag moom lañu tuddee saax. nee na nit ki di ko war a génne war na gor ak jaam ak mag ak gone ak képp ku julli daal wala war nañ ko génne. bu fekkee nag borom xam yëpp itam ijmaa borom xam-xam yi ku mel ne Ibnu Munzir wax na ne wa ajma'u ala anna sadaqa al-fitri farada, maanaam borom xam yëpp maa si nañ ci wax ne génne moom koor farata la soo xam ne mënut a ñàkk ko nit ki bàyyee te fekk mën ko day am bakkaar ci ñàkk jee génne. waaw kon nag atte bi luy atteem leer na atteem kon moom bu ñu la laajee luy atte moom koor mën nga ne farata la. bu ñu la laajee nag luy xikmaam lu tax suñ borom farataal ko mën nga ne lépp lu yàlla santaane rek même bu ñu waxul luñ ci jublu dañoo war a jàpp ne lépp lu ñu yàlla sant rek lu baax la. lépp lu ñu teree itam donte mu leeruñu lu tax mu teree ni ko dañoo war a jàpp ne lu bon la loolu mooy benn bi. waaye bi ci toppaat bi mooy am na ñaari xikma yoo xam ne asaas la yoo xam ne ñaari xikma la am na boo xam ne xikmatu fardiya la am boo xam ne xikmatu ijtimaaiya la. xikmatu fardiya mooy boo xam ne xikma boo xam ne personnel la maanaam pour kenn la. loolu mooy li ñuy wax ne asakay murum koor tatxiirun lis saa'im waaye wa taxmatun lil masakin, maanaam tatxiiru lis saa'im mooy min allahwi wal rafas, maanaam nit ki génnee murum koor te ginnaaw léeg-léeg ci day woor ci biir koor bi ngay def loo wut a def lekk loo wut a lekk wala nga wax loo wut a wax wala nga xool loo wut a xool loolu lay laabal nga xam ne nit ki su ko génnee mën naa gëm ne woor na koor bu mat sëkk ndax xeeti manque yooyu nga xam ne day yàqu ci koor loolu la ñu ngir defaraat ko loolu am na solo. bi ci toppaat mooy loolu xikmatu ijtimaaya mooy lim ne taxmatul lil masakin, maanaam ak may la ci miskin yi nga xam ne amuñu luñ lekk nga jox leen ko ñu jëfandikoo ko ba nga xam ne ndax nga bisub feet la kenn ku ne da ko war a feetu. léegi nag ki nga xam ne dafa ñàkk ba yorul lum lekk xam nga ne kooku ba gën di yalwaan kooku xam nga lu yëgul neexaayu yonent bi nag ngir bañ loolu dal benn jullit moo tax mu bëgg ñu génne ko su ko defee ñëpp mën a noos ni seeni morom su ko defee duñ mën a génn di taxaw ci biti ak di ñaanaatu loolu moo tax ñu faratal ko. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. kon nag suñu mbokk yi nga xam ne itam ñoom lañ koy jox koo ca xam ne jot na ci te am ci lu takk moo xam ne mën na caa dimbali njabootam waaye mu doy loolu ci bañ a génn di nga xam ne bis la boo xam ne taw muñ ci wër di ñaanaatu ak a def lu demee noonu. waaw kañ la war nag murum koor mi ngi war ci am na ñaari wax ci mazhab bi. benn bi dafa wax ne mi ngi war a ci bu soow jant bi sooyee am ñu ne déedéet ma ngay ware ca fajaru bisu ayib ba waaye wute ga amul solo waaye fi wute gi di amee solo rek mooy ci kër gi bu fekkee kenn dafa dolliku wala kenn wàññi koo fa foofu rek la wute gi feeñe ndax bu fekkoon ne tey nit ki daal ne ci kër gi yàlla dogal mu woor waaye dafa faatu njëkk soog jant kon kooka kenn du ko génneel asaka ndax bi muy faatu booba murum koor war a gut waaye bu fekkee dolli ki woon nag nit juddoo si wala ñu may ko fi soxna su boobaa xam njëkk soog jant su boobaa kon kooku dafay génnewaale ndax maanaam am na soxna ba noppi ñu war koo waral koor wala kooku xale bi judd na ba noppi murum koor door a war kon su boobaa kooku kon war na ko war rek lu am takk-takk boobu la jujub mooy daal ki nga xamee ne moom dafa faatu sa fekk na jant bi soogut bu fekkee ñu sukkandikoo ci jant bi wala bu fekkee ne ñu sukkandikoo ci fajar gi la fajar gi jotugutoon fajar bisu ayib bi mu faatu kon kooku kenn du ko génneel bu fekkee da ngaa takk ci nga xam ne fajar gi lañ wax su fekkee ne nag da ngaa takk ci ñu ne jant bi sox kon bu jant bi sooyee bu jant soogut bu faatoo des ko génneel ndax boobu waragut waaye bu xasee war nag des ko génneel ci juddu itam noonu la bu fekkee dafa juddu njëkk muy war kon su boobaa dañ ko génneel ndax dafa war bu noppi maanaam judd na mu door a war kon kooku dañ ko war a génnewaale donte biir la loolu mat naa bàyyi xel loolu daal mooy takk-takk kii defe naa leer na. su ko defee ban waxtu lañ koy war a génnee waxtu yi dafa am ñetti xaaj wax naa ko léegi waxtu yu gën nag mooy njëkk fajar maanaam buñ jullee fajar ba noppi ci bisu ayib bi ba keroog ñuy julli ci diggante boobu mooy bi gën
dagan na nag nga jiital ko ñaari fan wala ñetti fan ndax nettali nañ ne Maalik am na jële ci Naafi ne Abdullah ibn Umar daf daan génne muurum koor njëkk ayit gi ñaari fan wala benn fan daana ko def maanaam buñ ne suba la leen julli wala bu ci desee ñaari fan daana ko fan li génne Abdullah ibn Umar loolu imaam Maalik nettali na ko jële ci Naafi kon loolu day wane ne loolu dagan na saxaaba yi daan nañ ko def waaye jëlee nañu itam ci Abu Daawud nettali Abu Daawud boo xam ne itam ci Naafi lañ jëlee mu wax ne Abdullah ibn Umar wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ñu génne asakay muurum koor ak ñu joxe ko njëkk ñuy génn di jëm ci jullikaay ba kon loolu lépp dafay tegtale ne rek muurum koor waxtu woowu mooy waxtoom su fekkee ne nag dafa bàyyi bañ julli ba noppi su boobaa moom saraxe rek lay doon kon jàppal ne daal ngir bëgg képp koo xam ne bëgg naa jàng yàqu ci dafa war a génne ba nañoo àgg ci jullikaay ba waaye nag su xasee bàyyi bañ julli ba noppi su boobaa saraxe rek lay doon ni ko xadis bi waxee ci lañ lañ ko war a génnee ñu ngi ko war a génnee ci li ëpp ci li waa dëkk bay dundee maanaam dañuy seet dëkk bi ñu wooree li ëpp li ñuy dundee bu dee Sénégal xam nga ne li ëpp ci li ñuy dund ci ceeb lay doon kon ci ceeb lañ ko war a génnee bu doon beneen dëkk itam ñu ki lu mel ni Maroc dafay mel ni ñoom sha'ir lañ koy génnee ndax moom lañ ëpp li ñuy dundee kasaalika beneen réew itam noonu la loolu kon dëkk bu nekk daal dañuy seet ñoom lañ ko war a génnee ñu génne ko ci li ëpp ci waa dëkk ba ndax nit mën na koo génneel ku fi nekkut waaw nit mën na koo génneel ku fi nekkut ni ki nit bu fekkee dafa nekk bitim réew seen waa kër mën nañ ko génne waale fii kazaalika moom itam mën na koo génneel waaye nag bu ko doon génnee foofa moom liy matal leeral mooy bu ko génnee li waa Sénégal di dund waaye da koy génnee ca waa dëkk ba ba mu koy génnee la ëpp ci lu ñu dund ci misaal bu fekkoon daa ne Italie wala mu nekk France day laajte foofu lu ëpp lu ñu dundee mu génne ko ci loolee waaye du ne rek Sénégal gi moom ñi ma koy génneel Sénégal li ëpp ceeb la ñu ëpp lu ñu déedéet dëkk bu ne léegi nag danga nun itam nga di ko toxal di ko jëlee ci barab di ko yóbbu ci barab te ñooñu yittewoo ko ci misaal nga dëkk nit ñi gis ne waa nit ñi am na fi ñoo xam ne soxla nañ ko nga bàyyi ko fi di ko yóbbu jumaa ja wala nga di ko yóbbu Daaru Xuddus wala feneen su fekkee ne nag ñooñu dañoo gën a yittewoo ci fii dagan na su boobaa nga toxal ko waaye nag soo koy toxal da ngay toxal li ëpp ngay yóbbu ca ñi ko gën a yittewoo waaye da nga bàyyi dara fii ci dëkk bi nga xam ne fi la waree loolu itam lu ci mat a bàyyi xel la xam naa li ma koy tëjee rek ngir bañ a jeexal waxtu wi mooy ñan kan lañ ko war a jox wala bala ma ñëw ci ñooñu ma njëkk a ñëw sax kan la war maanaam mukallaf bu nekk war na ko moo ko war a génneel boppam war koo génneel itam képp koo xam ne moo da war a dundal waaw ci ay soxnaam ci ay doomam ba keroog ñuy mesure bu dee jigéen ba keroog ma koy wutal borom kër ay waajuram itam moo leen ko war a génneel su fekkee ne waajuram bi ngeen néew doole itam moom mu mën ko mu am doole su doon ay doom yu bari itam te kenn mënu ko coobare génne ko ca souvent ñoom ñëpp dañ koy cotiser génneel leen ko su fekkee ne kenn mën na koo coobare woon nag moom baax na waaw su ko defee ñi ñu ko war a jox nag mooy ñu war a jox asaka rek mooy li aaya ba di wax naan innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi raqab wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil mooy ñi ñu ko war a jox mooy al fuqara mooy koo xam ne amul dund at koo xam ne daal dencul dépasse ren ba déwén kooku ba des na koo jox wal masakin mooy koo xam ne dundub tayam sax mënu ko am kooku ba tey ba des na ko jox wala amilina alayha mooy jamono yi nga xam ne dañ ko daan dajale ngir di ko séddale defe naa sax maa ngi dégg tuwaat ci kanam bokk na ci seen objectif yi ñu am mooy di dajale asaka yi loolu lu am solo la di ko dajale ba mu doon ab som ñu di ko tasaare loolu dana ëppal solo ci ñi ñu koy jox ngir mën leen a jëriñ boobu baa ñi ciy liggéeyee mënees na leen ko jox ndax xam nga ginnaaw day bàyyi yitteem ne ci kooku buñ ko joxee mooy tax mu mën a nekk ci liggéey ba ndax dana fàkk mu mën a fàtt ay buntam waaye nit ki su ko bëggee yam te fekk am ay soxlaam pour mu tuur liggéey bi day sooxe moo tax lislaam daganal ñoom donte ñu oomal lañ wala am dina leen ñu jox wal mu'allafati qulubuhum itam moom dafa am ñaari ci déggin am na ñoo xam ne dañoo wax ne mooy koo xam ne day door dugg ci lislaam ñu di ko jox waaye loolu Seydina Muhammad dafa waxoon ne loolu dañ ko daan def njëkk lislaam ndax boobu islam amagul doole waaye nag ci njëlbéenu lislaam dañ ko daan def waaye nag bi ginnaaw lislaam am na doole léegi deesu ko defal kenn am nañu ne déedéet ñu ngi ci jublu nga gis koo xam ne xamee naa dugg ci bi nga di ko jox ngir bëgg
mu gën a xam ne diine dimbalante la ndax mu mën a dugg bu baax a baax ñaar yëpp am na mu àllwatu xol gën nañ ko fi wal ghaarimin itam des na ko jox ku am bor fayal ko ci ay borom des na ko def wa fi sabilillah moom manis na ko def tudd ci jihaat ak yooyu lañ ko daan firi waaye léegi borom xam yu mujj dañ ko yaatal dugal ci jàkk yeeg gasub teen ak yooyu yëpp ñu ne fi sabilillah la moom na sabil nag mooy ab doxandéem boo xam ne dafa tag ci bët ni ki nit di dem ci ba dem xëy na dundam jeex wala paasam jeex kooku manis na ko caa jox ba paase ca wala yooyu ñooñu mooy ñu ko war a jox su ko defee kon loolu mooy li nga xam ne ñoom lañ war a jox mun ko kon loolu daal ma fàttali nag ne ñu ko war a génne ni mu toll defe naa ci lañ war a tëje tolluwaay bi mooy doon 2 kilo ak genn wàll ci fii ci bu dee ci Sénégal ñu ko war a génne ci ceeb war ko génne ci 2 kilo ak genn wàll loolu mooy takk-takk bi ma laajtee ci jamono bi nag 1 kilo ceeb mi ngi toll ci juróom-benn fukk ak juróom kon da ngay calcule 2 kilo yi lim lay jox nga tegaat ci genn wàll bi noonu lañ koy génnee su ko defee bopp bu nekk koo ko war a génneel noonu nga koy ñu fàttali nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bu fekkee nit ki war na ko génne te génnewu ko ak kooram dañ koy aj ci diggante asamaan ba àgg dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf ba àgg lu yéeg ci kaw kon nag lu mat a bàyyi xel la kon yàlla ñu yàlla nangu suñu jaamu yàlla te jéggalu suñu bàkkaar te nag may nu koor bu ñu nangu defal ñu daje ceeg ngërëmu Sëñ Tuubaa yeneen sant yéen waa podcast bi di ko teg ci loxol Sëñ Seexuna ak ñu ci nekk ñëpp rek di sant mbokk internet yi topp ñëpp di jéggalu ñëpp di leen baal àq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu